waay sàmm Mame Boye Diao mooy tëjaate nii de Mame Boye Diao men mu xees mi dégg naa tey ne nun daa créé parti politique bu bees tuddee ko Aris xaw ma Sénégal daal moo neex wala si réew mi moo neex Mame Boye am nga 2 minutes sa tax Diao pour la jéeri surtout la jor Diao na def coono yi am nga alaay agime ci bëgg Mame Boye dangaa mujjee xoromu nag de yow alaay agim dangaa mujjee xoromu dégg naa yaa tëj lu Khalifa rapport ci kaso bi doomi gone gi ndeysaan maître Khoureychi Ba yal na ko yàlla yërëm moom nga tëj doomam ci kaso bi nii yaa xaw ma naka ne dañ leen a diffamé réew mi daal nekk moo bëri ñu xaram rek maam yow da dañoo daje dañoo tase bu bëree bëri maam ñun nag ñu nekk ay nit yoo xam ne xam nga profilage xam nga ko léegi gone yi naan profil la ci jàngale profil la maanaam nga xool nit ki rek mën a détecté ci moom wax ci moom benn mën a bind ci moom aslëf moonu dal ci yow Mame Boye Diao yéen ñi nga xam ne yàlla dafa dogaloon ngeen bokk ci Macky Sall gi nga fu ma daje ak yéen bërëb bu ma mënti daje ak yéen je prends mon temps je vous fixe je prends minimum 10 voire 20 minutes essayer lire seen kanam expression de visage les émotions essayer lire li nga xam ne si moom noonu ngeen di loolu ngeen di dégager ma gis ci yow paranoïa maam jafe naa booy tiit di dee say gént neexatul de say gént maam neexatul maam damaa xam ne jour bi Macky Sall di perdre bi ngay jógee ci Macky Sall ñi nga meloon ak keroog ba ñu dajee ca Gambie gële ba nga yëgee ne rek président Ousmane Sonko mi ngi dem Gambie nga mobiliser wu fexe ba topp ko fekk ko fa dans seul but et l'intention de faire du brouklition ñëw jegewoo sa waay fexe dugg indi dégg naa la nga toog ci na bocc ci ay plateau ràcc say tànk di génnee naan voilà de dugg na fii génn na fii man ak président Ousmane Sonko nous sommes des mbokk et tout ça fexe ngaa fexe daal ba génne na sa doomu bàjjen boo xam ne tantam moo takkoon nijaayam am na benn cousin boo xam ne ba mu juree bàjjen yaayam ci ngeen bokkee xaw ma nan am na noo ko làqarte daal ba ne bokk ngaa Ousmane Sonko Mame Boye Diao loolu génnewu la ci maam domaine dangaa jaar domaine de te keroog bi ma duggee fii ci caisse de dépôt et consignation gis naa fa sa photo lu ne nag nu mën la ko waxal ci réew mi pour ne pas pour des risques de diffamation moo tax on a de tenue et de la détenue pour bàyyi justice rek def liggéeyam justice nag yeex na ndax maam boo demee bay tëj lu Khalifa rapport mii nga xam ne bokk na ñi xeexat projet bi nga xam ne justice Sénégal yeex na maam heure bi waroon naa fekk ngay commandé mbaxalu Saalum bu jëm justice Sénégal daal ni muy doxee léegi am na ñu mu arrangé mais maam mënoo rëcc xaw ma lu tax nga tëj Khalifa rapport xaw ma lu la waxal ba nga tëj ko waaye man awma ci lenn lu ma ciy weddi affirmé wu ma nag néew ma lim la waxal yaa ko def waaye lu la nit mën a waxal ci réew mii Mame Boye Diao na yaa ko def man sañu ma ko weddi am naa nijaay boo xam ne nag bis bu yëgee ne Mame Boye Diao que tëj lu na nit parce que dana ko yaa def dina am lu ko metti allaay agile dina am lu ko metti daal ay sun suufus d'aéroport bi nga xam ne ci nit sax xëy na waxi dof laay wax am fa ay mètre carré yu bëri yu takk du mën a xaw ma ko jox ay justice daal war naa gaaw daal
war naa gaaw am nga vision nag maam am nga vision parce que bi nga demee ba xam ne cóol na ak i jeexal na vous avez agi par intelligence fexe rek ba daw génn waaw fexe nga ba daw génn jéem nga noonu it ba dugg waaye yow xam nga ni man xam naa ne sénégalais yi xam nañ ne Sonko xam na jubbanti gi yow ak ñu mel na yow mun leen ci mucc maam li ngeen def bëri na alay agim li ngeen def bëri na toujours rek ñu fexe am de retenue de la tenue et de la retenue pour rek ne pas mettre suñu bopp ci yenn situation de diffamatoire yi on se garderait de dire certaines choses mais am yàqin gi ñu am yàqin ne yenn choses yi ñu xam wala ñuy wax ñu ne am na justice xam na ko moo tax li naan di gone yi naan sàcc bu dul raw jërul yàqi nelaw moo tax maam say mbir duñ ci sonn mais nag da nga xam ne la vengeance est un plat qui se mange froid lii nga def Khalifa rappeur ne def la diffamatoire xaw ma ba tax ngeen jël ko dóor ci kaso ban def ko gàddaaw yi noonee mu nar a fanaan ca central googee maam bis bu justice prononcé woo ci say mbir xam naa ne sax c'est une bonne occasion pour que justice lëj mbóot say mbir ak sa gestion li nga def yëpp fi nga jaar yëpp bëri na domaine caisse de dépôt et de consignation ministère maam li nga def fi nga jaar yëpp c'est une très bonne occasion pour justice prononcé wu xool ndax ni nga ko doon defee baax na baaxul Ousmane Sonko du sa xarit du sa nawle ndax moom daa jub te daa baax te daa xool intérêt askan bi gon naa doon sa xarit nag dégg naa gone yu xonk yi ci réew mi yëpp yow leen doon campagnal ay maam booy jaaw maam booy xoromu nga daal moom xoromu nga daal xam naa ne daal maam booy jaaw xoromu nga lool sax man daal ku la fekk ngay tëjaate moom ci parce que nit wax na ci rek nga xaw ma la nag lan defoo lu dul yoon ay waaw waaye boo nag nga ji ma yóbbu la maximum de patriote rëbës fexe la yóbbu la maximum de patriote képp ku wax ci rek fexe koo dóor citation direct mu dem rëbës jiitu la waaye maam li ma gis muy diree ko li lay jiitoo lu bëri de gëm naa di nga ñam daal naka mu nekk Aris dégg naa tabax nga sa jot nga sa récépissé parti noonu Aris dama ragal bu na tëjee ñu ne dañuy éliminer ay adversaires politiques pour information doo adversaire dégg nga pour rek ñu xamee kon Sénégal nañ ko xamee noonu pour Mame Boye Diao laa wax du adversaire góor gi pour buñ ko bëggee politiser naan kat dañuy éliminer ay adversaires politiques ak góor façon wengalu bu ne ak buruxlu bu ne def nga ko nag pour dugg waaye xam naa ne Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye mii xamuñu moom daal bëgguñu ànd ak caaxaankat te danga maa nuru lool caaxaankat alay agi Mame Boye Diao moo xorom